ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. dinaa doon sant yàlla sunu borom bi nga xamante ne si ni bépp xam-xam mi ngi fi moom bépp jëf lu mu rëy lu mu tuuti tim takk na ko moom buur mooy buur bi nga xamante ne si ni moo nu jox weeru rajab bi muy ngëneel mu war ci ñun nag nu màggal ko ngën ji màggal di julli di sëlmal ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaan mucc ak xew yàlla nekk ci moom ak mboolem saxaabaam ba kere bis penc di taxaw jaamu yàlla yi yu suñu dénk suñu bopp di leen dénk ak ragal yàlla nag mooy lépp loo xam suñu boom digle na ko nga def ko na mu ware waaye lépp loo xamante ni tere na la ko bu la te kenn seen tënk bi mooy loolu waaye ñu leen moññandikuloo tim di ko moy di moy sunu boroom ndax moy gi kët la muy jur musiba rek lay jur ci jaam bi kon jaam bi war nay moy yandiku di moy boroomam nee na buñ moytandikoo loolu nag ngir ñu mën a am aw yiw akuk njub nga su kon bokk yi nit ki balaa mën a am lu baax wala maanu amuk njub daga ragal yàlla ba noppi bañ koo moy waaye na ni baril nag ci weer wii nga xam te ne si mooy weeru tedd wii nga xam si bii mu ñëwee sunu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala nga xam si mooy suñu mbégte defoon na ci aw béet ni busra lana qad ataanal juuda wal karamu lamasta'alat alayna ashurul xurumu woo naa mbégte mu rëy mu neex mi nga xam te ni borom tab gi ak borom tedd nga ji bi weer wii tàkkee bi weer wii feeñee moom la ñu indil muy weer wu tedd muy weer wu wormaal kon weer rajab la woo xamante ne si ni képp koo xamante ne si ni fekk na la ci kaw suuf war nga koo màggal ngën ji màggal gi nag li ci jiitu mooy bu guddi gi jotee ba ñëpp di nelaw ba guddi gi lëndëm nga fëkk sànni sa mbalaan jàpp ba set jàkkaal ak suñu borom donte ay rakka la donte ay allahumma salli la donte ay astaghfirullah donte alxuraan nga man waaye daal guddi gi jóg ko rek nga màggal ko waxumu fi salaami layli wanaasu niyaam te woo fekk ni ñëpp ngi nelaw waaye nga wéq sa mbalaan jàpp loo man ci tudd yàlla wala loo man ci alxuraan wala loo man ci xasida nga def ko ngir màggale ko guddi googu rek ndax nee na màggal gi li nga jiitu ginnaaw bu koor gi amee mooy taxawal guddi fekk nit ñi ñoo ngi nelaw mu ni mi ngi ndokkeel ne ki nga xamante ne jëfee na lool ci am ci ak far lool ndax kooku de mooy ki nga xamante ne si ni màggal na guddi gi na mu ware mooy nag ndax jotu sax nag kon léegi suñ bët yi suñ nopp yi nga xamante ne si dafa tëx ndax jotu nag mu ubbeeku waaye jotu na xanaa suñ bët yi nga xam ne dafa way ba daanaka dara ci waar mënut tax mu tur ay rangooñam xanaa jotu léegi nag mu tur ay rangooñ suñ xol yi nga xam ne dafa wow ba daanaka ak waa du ci duggati nag xanaa léegi jotul ñu nooyal ko nag ba nga xamante ne si ni tudd yàlla dana ci neex lool ndax sëñ bi bokk yi xol bu woowee tudd yàlla day naqar ci moom day tàyyal ci moom maanaam jóge fi dox ba Kébémer sax toog waxtu di tudd yàlla jóge fi dox ba Kébémer sax moo ko gënal waaye loolu lépp li koy waral mooy xol bu wow nag suñu soo am na ci ndax yonente boo xam na ni xol de day xumaag comme ni nga xamante ne si ni weñ day xumaag ni la weñ di xumaage ñu ko yonentu yàlla weñ day xam nañ bu xumaagee benn mën nga ko xàcc ba mu weexaa tàll wala nga ko ba mu weexaa tàll waaw xol nag moom lan moo koy defar bu xësee xumaag ndax xol xumaag mooy xol boo xam ne dara ci waar mun ko dugg rek amul yërmande amul dara kooku koo xam sa xol mel noonu rek xamal ne xol bu xumaag nga yor loolu nag li koy dindi nag mooy wax na ni mooy tudd yàlla ak jàng alxuraan kon nit ki bu demee ba xam ne yaakaar nañ ne xolam yërmande amatu ci xolam mën na tudd yàlla na xam ne kooku yor na xol bu xumaag kon na muy def mooy na jéem wàññi ko waat nag jëm ci tudd yàlla wàññi ko waat nag di jàng alxuraan bu yàggee rek xol boobu dina xacc ba weex tàll te xol bu seetee bokk yërmande da koy yomb xol bu seetee jaamu yàlla da koy yomb da ciy sawar lool mu ni nag nan bokk xam ne weeru rajo wii day mooy njëlbeenu weer bi nga xam te ne si ni mooy weeru ngëneel yi jaxalahu llahu lil xayraati mawrida sunu borom ne def na ko muy weeru yiw def na ko muy weeru rootukaay aw yiw yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana wax ni weeru rajab day weer wu ni nangu ñaan la nga xam si kon weeru aajo di jooy am moo xam aajo yaram la moo xam aajo poos moo xam aajo xol la boo jàppee ko rawatina guddi gi jotee nga jóg jàpp ba set def say naafila wala set rek wala sa alxuraan ñaan suñu borom aajo yoo ko mën a ñaan
suñu borom dina ko naw ngir màggay weer we ndax yonente moo ko wax nag inna duhaaw fii rajab mustajab nee na ñaan ci biir weeru rajab suñu borom da koy nangu alxuraan wax ni rabbana atina min ladunka rahmatan wa ayyi lana min amrina rusadan yow suñu borom day maa ngi lay ñaan yërmande ji nekk ci ñun di nekk ci yow nga defal na ko ca suñu mbir yépp yow suñu borom yàlla na nga ko jubal bokk jullit yi kon ñu xam ni kon weeru màgg la lu waaye man ci def ci ay koor wala màggale ko ay naafila wala màggale ko lu mën doon ci lu jëm ci wàllu yàlla loolee na nga ko def ngir waaye léegi lépp nag li ko leen tay nag mooy ragal yàlla boole kook sàmmanteeg julli juróom yi moo tax mu ni haafisu rahimakullah ala salawaat ndax wax la mul xayra fay na xayra ahmal as-salaat nee na jëfile li ci gën te gën ci mooy julli ndax julli mooy doon fondement xam si ni bu baaxee lu ñëw ci moom lu ci topp rek baax ga day yomb wax naa ni sax bu yomal xiyaame ba suñu boom jëfi jaam yi julli lay njëkk a peese soo xamante ne si ni julli gi normal na rek suñu boom da ciy taxaw day taxaw ci julli gu baax googu aata ci sa jëf yëpp waaye bu julli gi xamee ay dang-dang ak ay ñagar-ñagar rek mu soupçonné la seeraat sa jëf yi def yëpp kon nan góorgóorlu bu baax a baax ci jëf yi waaye nan góorgóor gu baax a baax nag ci taxawal julli juróom yi rawatina nag ñu koy taxawal ci jàkka yi ndax dem ci jàkka yit nga nee la loo xamante ne ku ko man amoo benn ngantit suñu naa dee nga jàkkaat surtout yaa ba day gën a yomb rek ko am ngàntit nag boo ko defee sa kër nag teewul moom farata ji rek moom taxawal farata ji rek mooy li gën a kii waaye dem ci jàkka ji nag moom day dolli tiyaaba te kuy commerce ku ne bëgg nga sa bénéfice dolleeku te loolu it dem ci jàkka ji moom bénéfice bi dolleeku rek kenn bëggul jëndee téeméer jaayee téeméer bëgg nga boo jëndee téeméer boo mënoon a jaay ñaar téeméer sax jaay ñaar téeméer loolu nag mooy nga def farata ji ba noppi waaye jëkk sunna yi nag nga fonk ko bu baax a baax a baax moo tax ne fa inna xayra ahmalikum asalaat yonent bi sax dee wax ne maa ngi ragal ci sama bopp di ko ragal ci yéen ngeen bokk ci ñi sunu borom di wax ni wax ay wax ci ñoom wax yoo xam si ni mën na leen a waar ci képp koo xamante ne si ni xolam mi ngi dund lu sunu borom wax dani fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaat wattabahu shahawat fa sawfa yalqawna xayya dañu am ñoo xam ne dañoo wuutoon ay nit waaye wuutuwul leen te jikko yan nekkoon ana lan la leen wuutu xanaa seen bànneexi bakkan ak doxee lu leen neex rek yoon tamit nee nag maa ngi wattandiku sama bopp lii la ko wattandiku ngeen bokk ci ñooñee nee na ñooñee day dana wuutu ñan wuutu woon te wuutuwul leen te jëf yu baax yan leen wuutu woon te lu leen wuutu woon xanaa seen bànneexu bakkan rek wattabahu shahawaat waaye ñoon lan mujjee fa sawfa yalqawna xayya suñu borom xalsat na leen a tàbbal ci xur wu ñuy wax xay ci biir xur sawara yi la bokk ñi nga xam si ne dana wuutu gaa yu baax yooyu wuutuwul leen ci jaamu yàlla gën leen wuutuwul leen ci julli xanaa wuutu leen ci bànneexu bakkan rek suñu borom foofee leen ñuy tàbbal wal iyaasu billah yonte sax dina wax ni asalaatu ximaaru diin nee na julli mooy kenub diine jëpp kenn su fekkee noonu ay kenn yu koy téye la dañuy wax ne julli mooy kenn ja képp koo xam si ni taxawal nga ko moom julli taxawal nga diine waaye képp koo xam si ni màbb nga julli it maanaam ku bàyyi julli wootoo rek nee na yow bokk ko ci ñi nga xamante ne si ni ñooy màbb diine wala yaa subaa yàlla na ci suñu borom musal ci màbb diine yàlla na bu yàlla xit jub akuk jaamu yàlla te musal leen te mooy ne xéwal yu bare yu ñu koy mën a jaamoo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu